Wala bari. Why is it? So, tayo may wari na kung ano ka, hindi na madami. Amun mak, amun hale. Hindi ben hale. So, hale sulawe luba si hindi Ramadan, dan gua orang digu. Mak sulawe suwe hale luba si hindi Ramadan, dan gua orang digu. So, mun gis, kude def lubon si yon li, kan gis kong nge or nge kawara kore, ni mun jago. Sulawe mun jago. Boleh gis sedekat wala kuamila de nan wala de tu dunia piala munyi bila so lo ko ora wong nang gua advice musi weri ko lo def back up lama dale ne ka sudah de tu apa ne ajal tu sudah de nan apa ne ajal nan sudah de nan be saja o ma is saja mora ini le hadis bunde ya kay lu kum kundin ci manta am qur'an may ko janga al qur'an wala ma wati ko jangale so jangay qur'an sam moro sunu dia lama jangal ko tarawul ilmu sa ko amal farilatun faratara amal lo mami so tel may ware mo ne kan mom te moy fon de ramadan on ko ti chaan te moy ubili lo gis ne so de ubi da fa ra ngre wara fas jom amal lo mami te lo gis ngre ubi lo le ubi rek de mo wala wala tre nga tarangal ko mu ne so gisé ñu fi di waré ñu doomi muslim lén té ñu né yaaga or ñu or bi ciyan mo né yaaga or oustaz ñu né yaaga or lu tay yo xam nga so ré wara tay ñu tanangal suñu bobu so tay té li la am pour wax lén nak so bay wala ñu bala ñu tejju sama oustaz bi tam wax lén tout di ci lu mo tan lo xam ci am man comme ramadan bi affaire yaala la so ñu ñep dé wara or di def mu baax di sanda sun borom wala or di jamu yara or du monti chaan ende tok 11 months ende def dara lu baax di def lu baax lu ndaw di def lu bon way ramadan dañ ko wara ti as good thing ni def lu baax amul xale amul mak as far as dem nga yomul yow la wara or rek nga wara di def lu baax lega mo waro ko def so ore mom so ore mo waro leka mo mo xamna ko so waro si dal lu bon ta waro ko si dal lo xamni def la jox feeling ci yoy ni ni wa lol mom de baaxu ci or dafa ya or kañ yo mo no so ore sa budi den wara or so ore sa no bu dafa wara or so ore sa game bi dafa wara or so ore you have to be very careful setan imaginary film setan film is not any very text romantic text very call romantic text is you dem wara ak sa phone every time tu di yalla mako wara nek sa say text wa yalla nga wara text wala nga text lo am solo la wa lo len xam wa i romantic text ni ajlen ko